bis borom Touba toog na mag ñi wër ko mu yor bantub jalambaan di rëdd ci suuf si naan Ibra Fall day gërëm naa ko lool Ibra Fall day gërëm naa ko lool Ibra Fall day gërëm naa ko lool. nee na sëriñ Ahmadou Diaw Baxa ne ko Mbàkke man day lu xel mën a daj ci xeetuk cantale naa ko Cheikh Ibra Fall ci sa jëmm ji ndax su ko fekke woon nii rek la koy defee. kenn ci mag ñi ne ko Mbàkke Ibra Fall day lim la defal ba nga gërëm ko giig ngërëm day ku ko xamoon dana ko def mbaa mu jéem ko bokk. Sëriñ Tuubaa ne Ibra Fall day defaluma lu ma kenn deful waaye damaa teg fu ma kenn tegu. Sëriñ Tuubaa wax ne Ibra Fall day daa xool yàlla suñ borom la ko soob ci man mu def ko mu nangoo ko ni yàlla mi ko def. dañ ne waaye jural na ko sànni naa ko foo xam ne jëfal yàlla dootu fa yóbbu góor. Sëriñ Tuubaa wax ne Ibra Fall rek laa xam ne sama jëmm ji moo ko gënal jëmmam mu wax ne Ibra Fall day musuma xam ak bëggam lu dul man. Sëriñ Tuubaa dañ ne xam ngeen loolu ñuy wax mbott waaye xam ngeen ne am ndox képp la bëgg. dañ ne mook ceddo ñooyam ndax ceddo it barke rek waaye mbott buy tàbbi ci ndox day lu ndox ma set bu ca tàbbee dana ko nax waaye ceddo it bu gisee barke dana ci dem ndax lu barke ba set dana ko taqal. dañ ne Ibra Fall nag bi ceddo yi gisee sama barke bi dañoo daw fëx jëm si ci man. nee na Ibra Fall séet leen xam ne bu ñëwee taqal. Ibra Fall dox sama digganteeg ñoom taf leen ci boppam luñ ma nar a taqal mu nangoo koo dékku ngir man dañ ne Ibra Fall rek laa jaral lool.